yow robu mariage nga si bis bi. nee nga man robe de mariage laa si bis bi te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral li fay bëri amateurs yi du kontaan man maa koy def. bis bi xam leen na nga seet ñëw bëree daanu maa la pët doole dama lay duma dama lay daan. soo xeexee ma duma la soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree. diggante duma daan laa seq yow. dinaa la tegal pied gauche génne la droite. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu siiw sur Kewel Info di bëggee kilifa diine ak kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko. tey nag ñu ngi fii si jaamu gën a gannaaw ba Siteu bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow di ko félicité moom Siteu di félicité nag ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow ndax journée boo xamante ni bari na ay coow. mais jeex na si jàmm ak salaam Siteu nag ñu ngi buntu këram fekk fa ay doomu ndayam Coly Faye 2 ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax gis nañu moom moo ko indi gis nañ tamit pendant avant et après yëpp ñoom ñaar ñoo ko nekkandoo dañ koy bàyyi bu ñu waxtaan ak moom Coly ñu ngi leen waaw bisimilah wala yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ma sant yàlla jërëjëf si yàlla di gërëm suma ñaari waajur di ñaanal suma yaay fi mu tëdd yàlla suma borom xare ko àjjana si àjjana fi def si maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp waaw maa ngi lay fay. Coly Faye kenn du ne Coly Faye ak Siteu mais gis nañ ni combat Siteu bi dañ cee takk rib open presse bi John Waar yooyu yëpp mais sa relation ak Siteu. non du question takk sax man dama cee bokk moo tax ñu boole ma si nit moom ku la yëg rek nga yëg ko ku la dugal si boobu nga dugg si loolu rek la mais ñu bokk lépp ñu bokk ay xol waaw bokk xel boole xalaat bokk lépp. préparation Siteu Papa Sow nan ngeen ko préparé. waaw préparé nañ ko en manière contact nañ physique nañ def nañ lépp daal lépp lu war si laamu yooyu def nañ ko ñu doon defandoo lépp waaw te ba yàlla ñëw waaw te yàlla na jëm kanam loolu la ñuy ñaan incha allah. gis nañ ni Siteu Papa Sow dafa nekkoon combat boo xamante ne ñu bari dañ doon wax ni que ni Siteu puisque dafa bëreeg Sa Thiès bëreeg Gouye Gui ñu ne waru woon dugg foofu mu jël ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow après ñu ne combat ak Papa Sow bis bu ko réussirul rek pour mu duggaat ci VIP day doon problème mais loolu yëpp psychologiquement nan ngeen ko doon laaj. loolu ñu xamul Siteu ñooy wax loolu rek mais ñun ñi nga xam nekk ak moom ñu xam nañ Siteu lim capable si bëre lim mën ci bëre waaw xam na lim échange yi àgg na de dafa àgg de gars yi dañ koy jël bu bëre ñoom de ak seen yel mi mu ngi seen biir waaw échange yi classique la seen biir waaw. ba nga gisee Papa Sow yéen amoo leen dara loo xamante ni dafa mel ni am na loo leen yokk Papa Siteu ndax ba Papa Sow waxee na ko demal nga liggéey waat gis nañu Siteu ba bu ñëwaatee indi état de forme dem John Waar lëlu ñu naan Siteu combat ba ci bisik la ko teg entraîné wul et tout mais lëlu bi moo nekkoon. loolu moo nekkoon résultat bi lii moo nekkoon loolu bi dem liggéey ba def nder ñëw contact lu bari doole ñëw jàpp ko daan ko lii moo nekkoon loolu bi gars yi moom fii dañuy wax rek bu la gisul moom xamuñ si loo ne dañuy sos lu ne la ñu koy wax rek mais résultat bi moo nekkoon lii li ñëpp doon xaar moo nekk nii waaw. bëree Siteu ñu gis ni Siteu heure bu bëree da ngay gis day am ay polémique dina am alerte nooy dina am te gis nañu Siteu à chaque fois jeunesse bi heure bu waxee rek message lay joxe jeunesse bi ñu gis bu am heure bu amee combat rek gis nga démb ni mu def arène nationale mais dañ naan day am ay violence ñii naan Siteu bu amee combat xam nga nit ñi duñ nekk mais loolu nan ngeen koy dundee yéen. moom dëgg fa yàlla mënuma si xam nga param bi nga xam nga mën a loolu du neex rek la nga fekkoon Siteu xam na ñi koy ñëwal ñëpp mais Siteu ñi koy ñëwal ñëpp xamu ci kenn bu ndee 1000 kii lay xam juróom fukk yi lay xam ñi des xamu leen ndax fu ne lii may yàlla suñu borom la fu ne doomu aadama di jugee waaw ñun moom ñi nga nekk rek nga mën a maîtriser mais mën a maîtriser ñëpp ku nekk nag ni ak jikkoom bi muy ñëwee te nit ñëpp bokkuñu yem. buñ ñëwee ci combat bi dañ ne Siteu nee na ko yaa ma dàq bëre yaa ma dàq xeex jëral lépp ñu gis Papa Sow pare macha allah xam nga te may ba ngeen ñëwee stade indi seen mbër gis Papa Sow gis waa jàmbaar yëpp nekk si ginnaawam lan la leen des. man de dëgg yàlla Papa Sow bi su ma ko billahi dama gën a am confiance. ndax lan nga wax loolu. parce que yàlla Papa Sow yaram dafa bàyyi. indiwul doole bu rëy. non Papa Sow amul doole. Siteu non amul doole mënul am doole si kaw si kanam Siteu.
li ma entraîné ak li ci entraîné da koo nax. kon boo gisee papa rek ne moom dañuy am. billahi ba mu simee ko damaa gën a amoon naa confiance sax xam naa ne ci day daan de mais bi mu simee ko ma gisee damaa gën a am confiance. Papa Sow ko xam Papa Sow bàyyi na. état bi. Papa Sow état dem indi fi état de indi fi dara dem ay femme rek la fi indi. indiwul état ak papa ni ma. ay femme la fi indi ak ween ak biir. Papa Sow. ah ko li nag xanaa gisoo état forme. waaye indiwu fi tous dara indiwu ko fi indiwu fi dara. Papa Sow indiwul dara. indiwul dara. yéen premier round bi bu ñëwee ci premier round bi. yaa si te li waxoon yëpp xam nga da combat bi du yàgg soo taxawee dëgg sa mais premier round nag Tito ak ni mu doon diiree Papa Sow taxaw téye boppam. non tiitu ma de dëgg fa yàlla tiitu ma loolu yëpp préparé la rek loo gis dañ ko liggéey avant démb dañ ko yàq ok dañ ko togg ba mu ñor soo ko yàq démb. mais pour yow premier round bi ñu gis ni Siteu papa dafa téye boppam di ko wan ne yow yaay xale ñëwal mais ba nga gisee loolu noonu wala yéen ñi nekk ko conseiller wala da ngeen doon lire adversaire da ngeen a bëggoon a xam lu papa yi. liir nañ ko kay. Papa Sow moom noonu lay bëree Papa Sow da lay nelawal ba si les fee taxaw muy leewaatoo yow di la waxtaan loo jar si la public bi. noonu la def baax mi yoon. noonu la bëggoon def Lac de Guiers. far mu échoué foofu. noonu la bëggoon def Siteu démb tamit échoué. da lay jar sa public di la waxtaan loo di leewaatoo yow. taxaw fee mel ko bëggu si làmb ji dara. day dem ba day génn sa xel ci làmb ji bu ñëw sa kaw da nga jékki-jékki rek sentir dal na sa kaw. kon loolu programme voilà. dañ ko programme waaw. ba mu amee 3 avertissement si tam 3 avertissement ñun sax suñu xel demoon na naan baada ay niit du am mais ñu gis ni après ba ngeen ñëwaatee Siteu sëkkatal na Papa sëkkatal na chute bi te dañ ngeen ko doon décortiquer Papa Sow pour yow bari erreur la def ci chute bi. non Siteu moom bin mi-temps ñun xam nañ ne Siteu day daw si kaw Papa Sow bin mi-temps ñun ñëpp xam nañ day dem da koy jàpp wala mu génn ñu long ko mu am 4 avertissement Siteu am 3 taxaw ñu bëre loolu rek moo nekkoon kii bi jàpp ko wala mu génn mais jëli bi woon tamit bettuñu dëgg fa yàlla jëli bett na ñëpp mais ñun ñu nekk moom ñun bettuñu. kan moo def action bi. action bi. Papa Sow moo ko tenté. waaw ñu gis ba mu tenté action. tenté action sax Siteu moo tenté action ndax Siteu moo tax loolu yëpp am. ok nan la tenté Siteu moo cookaas. sëkkatal ko Papa Sow mépp ko. Siteu rocc rëpp 3 appuis jugaat. xam nga kon Siteu entraînement nag ci poids lourd bu toll noonu démb rëpp bu gaaw boobu. Papa Sow ba tey bàyyiwul enchaîné songu tànk bi sa waay jël ko sa waay da koo bàyyi da koo bal ba mu jeex bàyyi ko ba mu dugg mu yóotu ngem bi Papa Sow xam Papa Sow dafa rëcc sax Siteu mu ngi doo tànk dafa rëcc dafa barascu loolu bu daloon dëgg leneen la ñuy wax plaquage bi gën a daloon dëgg bilaay dalul barki yàlla loolu bu daloon Papa Sow day naaw si ginnaaw saako yi kon ci deuxième saako bi lay daanu barki yàlla Papa Sow Siteu daan Papa Sow ñu gis ni Siteu nekk na mbër moo xam te ni macha allah dafa fair play papa ñëw ne ko góorgóorlu même sax su ma la daanoon dama décidé bàyyi làmb est-ce que loolu xaaroon ngeen ko ci Papa Sow dim ne day bàyyi làmb. mais man ma koy conseillé bu mu bàyyi dëgg fa yàlla suñu grand la bu weesoo neexal ak xasarante bi yëpp ak cadre adversaire moom suñu grand la quoi dëgg fa yàlla bu mu bàyyi di wax làmb nii la daan na fi ku ne jëlaat bu ne am na ko fi Siteu bu ko daanee da koo war a daan. bu fekkee lu mu programme tamit noonu mais bu fekkente ne mu ngi defee moo tax muy bàyyi man du ma ko digal loolu du ma ko mu bàyyi ndax làmb teraanga mu ngi si lu mu am si ne si làmb la ko amee koo xam si làmb nga ko amee turam fu ma daag làmb moo ko fa yóbbu lu ma wax ne moom nag dese na lu bari si làmb ñu ne gën a liggéey mais bàyyi moom mu ko sa xalaat waaw. Siteu daan Papa Sow instant bii de wax nga ko sax nga ne egg na Siteu fu mu jëm. Siteu si kaw pongali. yan pongal. waaye yow couronne bi sax mën na ko jëli. billaay mën na ko jëli. Modou Lo. waaw. la. ama Papa Sow la daan dem jëli Modou Lo couronne bi. kon da ngeen bëgg a jël seen siège te ko parcelle la. non. la parcelle xam nañ ko de ay kaawam la yor ay pirisam rek Siteu day kaaw day dóor tànk. mais Siteu ma yaakaar du bëre ak Modou Lo mbokkam la. ah. Siteu du bëre ak Modou Lo day xalaat. ah loolu moom dëgg fa yàlla wóoru ma. waaw ngeen bëgg naan ay Modou Lo. ah bëgg naan. ngeen naan ay roi. waaye lamb daa am xarit rek mboo ko yow lamb ku la booleel rek da ngay bëre ku la booleel doo bëre ak moom ku la booleel nga bëre ak moom waaye lamb boole dañuy bëre Modou Lo day yóbbu Siteu day yóbbu rek waaw. kon Siteu Modou Lo nga gisagul. ah man dafa dëgg fa yàlla moom laa gis. mber ngeen mo day am nag. nit boo yoree say élément di leen pëtaxal. boo nekkee chef de bande déggoo ñu la cooki fin lay dee say parcelle chef de bande baa fa des kenn maa fa des keneen. chef de bande baa fa des. léegi yow à part Modou Lo amoon na léegi yow dañuy waxtaan. léegi à part Modou Lo
koy jox Siteu Parcelles. à part Modou Lo ku ma jox Siteu Parcelles. di nga xalaat ba ginnaaw suba di nga xalaat ba ginnaaw suba doo ko am. à part Modou Lo ku ma jox mais mbëru mu Parcelles yi bëri. mbëru Parcelles kan moom waaw Siteu dafa amati morom. saa ñu ci des ñu ne ñoom la lépp waaw après man lañ koy jox. ñoom Franc ñoom ñëpp dañuy xaar. moom kan Franc man. men waaw day ma très sévère dem ba pati moo gën a réglé rek ñun dañuy lamb de dañuy arène. kon Modou Lo rek ngeen am Parcelles. ah moom dafa am de. ah dëgg fa yàlla. ku dégg booy naan ay ama ay ñooñu noonu. ah mën na nekk si contrat ñun ñu wax loolu dañoo xamul rek ah muy ñu wax loolu ñoo xamul rek ah mu ngi si contrat ku nekk si contrat noo koy teg ko dëgg yàlla. ñu wax loolu dañoo xamul rek. mais Modou rek nga gis la. waaw man de ak ñeneen Lac de Guiers a ngi fi. ku defa yéen da ngeen a bëgg nag yéen da ngeen a bëgg Siteu ba tellement que lan. Farma Ndiaye yaa ma gën a xam ne Siteu mënoon amati combat bu yomb. Lac de Guiers man. yaa ko gën a xam Lac de Guiers Lac de Guiers de. billaay walaay talaay. Allahu akbar. non Allahu akbar mbay lan. Lac de Guiers de. jógee wala Lac de Guiers kii di Siteu kii rek rek ku mu ci jël dëpp ñoom ñaar ñooñu ku mu ci jël ñu daan Lac ko. de Guiers Siteu. dëgg la ma la wax instant bul bi daa tourné. mais Lac de Guiers Siteu nga wax de Lac de Guiers Siteu. Lac de Guiers waaye Siteu day naaw. lan. Lac de Guiers. oui. Siteu da koy may chance barke yàlla Lac de Guiers kenn nangu ko tëgg kenn nangul bëre moom. mais yow réellement yéen da ngeen a bëgg Lac de Guiers. billaay walaay bëgg nañ ko. waaw yow ñun ñuy ay jàmbaar. waaye yow lu wér laa lay wax ma chérie. Lac de Guiers de. Lac de Guiers gis naa ko ak pongalaayam kon nag moom entraînement la entraîné rek lay def maa wax ko maa xam naa si moom laa jëm mu ci entraîné. moom ngay def entraîné si moom laay def gis naa li muy teg booy. ah jàmbaar la waa. ah. waaw mais li ko waxal moom sama ñaar ñi moom. ko si jàpp da koy daan. waaw. kon baax na mais yow si loo nekk. man maa ngi nii maa ngi jàmm nekk sama rox di liggéey rek comme dab rek. ani combat yi. combat yi ñoo ngi Farma Dia maa ngi taxaw boobu ba gars yi léegi ne ñaa bëgg te bëri. kan moo bëgg a bëre kan moo na benn promoteur taxaw ne woo na ma. mais nañ booy yi lañ lay proposé. waaw waaw booy man bëre ma benn booy man nag moo fi di mayaari chance de man damay wër chance mais mayoo ma chance waaw mais toos mayaatu ma chance de ponk li nga jël. si pongal laa jëm sama avance daal moom mu ngi taxawaal mbër ma ko ci bëgg na ko jël. ah mais proposé nañ la booy. proposé mais bëre ma ñoom mais yow samay morom ma bëre ñoom sa combat ak Mara Seras. maa la serage sore woon nañ ci dem mais après bu mujjee yàqu ay réglage yu ndaw sore woon nañ ci kay ba war a signé mais dafa yàqu waaw ana waa Thiaré. waa jaaree ñu ma fa. kontaan naa ci yow. bëgg ci yow laaj li nga bëgg a laaj ba lay déglu. kontaan naa ci. bëgg naa ci yow. na ngay tàggatoo. waaw yow jaamu ci yow rek yow bu ragal dara maa ngi nuyu waa Thiaré gi yëpp Thiaré jaamu gan Sicap Lamsar Kër Massar Fass Mbao Petit Mbao Grand Mbao Zac Mbao gi ma dëkk di nuyu sama soxna bu baax di ko gërëm di ñaanal sama yaay fi mu ne yàlla suñu borom xara àjjana di ñaanal suñu papa suñu borom bàyyi ko parce que di sant sama goro yëpp samay mag samay rak samay xarit képp kuy sama xarit maa ngi lay sant di la gërëm maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Mama Lamine Reug Reug seen combat yi ak parce que baa ci mbay yàlla suñu borom may leen si ndam mu nekk ay ndam mi kaw seen jot képp ku fi am combat ci gox ba yàlla suñu borom defal jàmm defal ndam waaw ba ci yow. yow robu mariage nga si bis bi. nee nga man robe de mariage laa si bis bi te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral li fay bëri amateur yi du kontaan man maa koy def. bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu maa la pët doole dama lay duma dama lay daan. soo xeexee ma duma la soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree. diggante duma daan laa seq yow. dinaa la tegal pied gauche génne la droite